Ay woman, woman. Ay woman, woman. Ay woman, woman. Hey woman, yeah. Senegal woman. Hey woman, woman. Salam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221. On est de retour avec le championnat. saa moom gëj nañoo wax ci football quoi mais saa nii moom ñëwaat nañ wax ci weekend bi ak ci match semaine bi incha allah su defee man la Mamadou Ndiaye ñoo ngi naan Big Mo maa ngi ànd ak sama waa ji Mamour Insane mais Mamour sa setup dafa naay sax Mamour taay cek yaa ngi dugg de ak interview ak micro trottoir yi. waa Sportcast ñoo fi jaar waa Sportcast ñoo fi jaar maa ngi leen siyaare ñëpp di leen nuyu tàmbale ko si Big Mo suñu présentateur bi ak CJ di wax ni ñëwaat nañ waaw ak yeneen prospect yeneen bagage yu bees ak ay waaw ak CJ Cheikh Ndiaye lu bees. waaw mais jaajëf Big Mo di la ziar tamit Insa waaw di leen dalal yéen ñëpp ñi nekk ci suuf tamit mais waaw Insa moom saa tay moom niveau bee yéeg quoi tay moom mi ngi ci moom. ay niveau bi mooy loolu de waa Sportcast ñoo fi jaar rek voilà mi ngoog su ko defee waaw ñu daal di commencer ci Liga bi comme niñ koy faral di defee waa amoon na big match démbu ñaari big match Athletic Bilbao Real ak Barça Atlético Madrid barki démbu waa su ko defee Barça tamit gagné woon na ci weekend bi passé mais Real moom weekend bi dafa match nii doon quoi xam nga temps moom mooy loolu temps moom yaa nga xam Real Juve moo ko wàllu match nul match nul rek ñoom ak Girona match nul noonu nañ yaa ma gën a xam léegi yow instant yow noo gisee sa équipe bi temps mi ngi gagné de contre Atlético chaque année moo leen doon patal tey ngeen ñëw defal ko bagage mel na yéen a ngi siy dal de. waaw Barça moom xam nga équipe bu mag la jusque blessure yi ñoo ko sonal ak problème mu défense loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko problème défense la Barça en plus tamit ak ki nga xam ne moo yor moteur équipe bi muy Pedri ak Rafinha sax gars yi doon nañ si douter di si warante mais léegi moom ñëpp reconnaître nañ ne moom moo yor Barça ne mooy base équipe bi te montré na ko bi mu ñëwee ba léegi soo xoolee 2 matchs 2 hommes de match en plus dañu gis coach bi moom am na stratégie de jeu ñëpp xam nañ ko ak day reconnaître que ne équipe bi doxul keroog da ngay gis ne dafa gagné mais dafa nerveuse Rafinha ñëw laaj na ko mu ne ko kontaanu waa gañ nañ mais kontaan su nekkee li leen nar a jouer contre Atlético Madrid ba affaire yi du dem ñu gis contre Atlético Madrid beneen Barça bu bees Barça bi gars yi xamoon bal bi daw teg dawal ba dugg si kaay mais loolu yëpp rek li may waxaale Pedri bi fi ñëw la ak Rafinha bi gars yi ko doon douter naan ay di ko tëkkaleeg Lamine Yamal bien vrai que Lamine Yamal est le meilleur joueur du monde mais Rafinha mooy moteur Barça saa moom Barça bi dox et que wane na ko so le reste nag gën a liggéeyaat parce que ça reste beaucoup à faire défense Barça moom su nekkee chaque match nga jël bi am na équipe yooyu dayanteew si loo xasee lonk bii doo ko bind kon beaucoup de choses à améliorer le reste nag bi wax Pedri blessure bi yàlla bu nekk yàgg Olmo tamit blessure bi yàlla bu yàgg après on verra parce que équipe bi moom saison bi gudd na ndànk dina ñëw. waaw mais yéen défense bi instant bi Araujo dañ ko may congé Gerard Martin latéral la moom ngeen teg si axe bi xam nga ku Barça tamit moom day dem ak ñëw de parfois mu dox parfois mu blessé et cetera yéen amoo leen axe bu taxaw de ins bi est-ce que janvier doon jënd waaw c'est vrai de parce que Barça yëpp même ñi xamul football sax képp koo laajoon da lay wax ne Barça ak équipe bii nii du sori parce que équipe défense moo ko yor quoi avant ngay dugal foog nga garder ses cases après mu sori dugal Barça c'était pas le cas boo xoolee Gérard Martin match bi jéngu na ko mais est-ce que dina defaat comme match bi mel noonu loolu point d'interrogation parce que match bi mën nga ñëw équipe bi dominé dafa xaw a gérer ko
mais est-ce que soo amee yeneen joueurs yi par exemple imaginons nga waroon denc Mbappé war a taxaw si ak si Gerard Martin war ko marqué ak Koubasi est-ce que loolu tamit dinañ ko mën a dégg loolu question bu ñuy laaj Koundé su doxee dox na su doxul solo bi ngand lay la Balde tamit ñëpp xam nañ ne défenseur la mais moom il est plutôt offensif que défensif so loolu tamit ça pose beaucoup de problèmes c'est ils sont obligés quoi ñu jënd ab si janvier bi sinon rek bon saison bi tamit day yàgg rek mais duñ jël dara mais défense moom de toutes ces gestes à faire quoi. ah mi ngoog Olmo mi ngeen doon xas naan aayul Olmo temps yi ah moom blessé na sax non c'est Olmo mi ngi doon football dafa am problème mu épaule non gars yi peut-être waxuñu xamul dara parce que ñëpp xam nañ ngeen di jouer mais Olmo pour man dafa selfish quoi ak dafay bëgg a def performance par force suñu toll day dóor du passe et tout c'est loolu ko si wax na leen ko waxaat leen ko même Fermin ñëpp xam nañ ne ngeen di jouer la mais moom chaque jour day bëgg a def benn exploit individuel day bëgg ko dugal loolu du esprit d'équipe quoi suñuy jouer ensemble la il peut faire quelque chose comme contre Atlético Madrid. waaw bon su dee Atlético Madrid ñoom tamit tegaloon nañ ay victoire bi mooy seen première défaite depuis octobre je pense donc instant yi ñoo jël 4e Villarreal tam na leen jël 3e quoi mais CJ Mbappé sama waa ji si ginnaaw xoolal rating bi 9.4 mais gars yi dañuy xaar 0 au monde. 9,4 nii lii du 10 saa waay tamit. 10 non 10 kay 5 bi dugal 5 bi kenn moo tax ñu lay jox 10. ah saa waay wala 4 bi ak. wala 3 bi ak 2 passes de. nit ki amul kii de yàgg nañ ko. mais instant kii nag looy wax ci. meilleur joueur au monde sax Ferran Torres bu ñëw dugal ak. ni mu jubilé. waaw non comme li ma leen wax rek laa link rek moo bàyyi Barça mais amul niveau joueur daal sax xam nga amul niveau joueur parce que loolu la ñu dugal ci yow mi def na ko télé dina passé loolu dugal waaw so Ferran Torres actuellement parce que Man City du bàyyi joueur bu am 18 ans am qualité quoi mënul nekk sax Guardiola moo ko gën a bëgg xale yi Guardiola soo nekkee xale rek mu libéré la so am na lu des quoi parce que Guardiola xam na ko mais nag peut-être am na yoo xam ne ni ñun niveau boobu egguñu fa parce que nekkuñu si biir staff bi xamuñu lu fay xew mais Ferran Torres warul sa bokk si 23 jours Barça yi bay wóor. ah da ngeen a amul beneen joueur kat moo tax yéen seen blessure yi la. loolu moom d'accord naa ñàkk joueur la mais su ñu doon wax dëgg rek moo warul sa ay Celta Vigo te amu fa niveau. waaw non bàyyi non xam nga jour ma xam nga fan nga koy xamee ah sérieux ak dem si équipe bu ndaw par exemple comme kii nii tey jii Alvaro Morata ñun ñëpp xam nañu ne joueur bu mag la parce que c'est gisoo équipe bi muy joué tey kooku soo xoolee boo équipe boo xam ne il joue bien par exemple benn Barça benn Real dafay gën a def ay résultats mais par exemple joueur bu ndaw soo ko ñëwee indi ko si équipe boo xam ne ni dañuy liggéey lépp jox la nga la dugalam dugal par exemple ay baraat yooyu nekk ngay dugal ak waaw baax na non kii Mbappé non moom kati daw ah bu temps moom mi ngi ci quoi amul technique ah xamul dara amul technique temps moom mi ngi ci de même Real tamit Real bi lu ñuy dox di xoole ba ñàkk première place bi ndax man ni ma leen gisee nii su ñàkkee première place bi luñ ko jëlaat de c'est vrai que c'est serré quoi entre un point la leen rawee mais c'est serré mais gisuma benn effectif bu mën a tegale 4-5 non du ma ne sax 4 mais 5-6 victoires consécutives quoi maanaam équipe bu c'est vrai doo leen benn Atlético Bilbao mais Bilbao ren moom saa yi door ko yomb na quoi mais Bilbao mi nekkul ci dara te jéemul dara sax seen match démb bi moom donc mooy loolu
Si Real bi on va voir lu ñuy joxe dans le futur mais yow da ngay gis ni même joueurs yi même su fekkee ne ñu ngi ci koy jéem a nëbb nii mais am na ñoo xamante ni kontaanuñu quoi kontaanuñu de mais ils sont pas à l'aise mais Camavinga Camavinga quel joueur benn cat rek la am moom mooy blessure mais Camavinga moom saa yi ngan di match le jeu keroog dem ak Trent blessé woon 2 mois. ak Trent blessé waat na ñeent narul dem World Cup te. mais Trent pour man daa gis ni Reece James prestation yu muy def rek moo tax mu ne xaar man tamit mu jéem a ngan def di dara. prestation la def démb. Trent ngan di match la def démb c'est que moom tamit mooy loolu waa blessure ko sonal. en tout cas Real man moom techniquement su may wax nekkul lim nekkul sama équipe mais ça reste beaucoup à faire parce que structure bi ñu am peut-être vraiment mën na am niveau bi mais pour man niveau bi def na quoi amul stratégie par exemple Barça yëpp xam nañ ne dañuy am ligne haut défensif jouer après dëgg la ñuy dugal wala ñu dugal la mais Real benn jeu la ñu am lépp dafay basculer ci Mbappé rek Mbappé day daw dugal fu mu dugal kii Vinicius mooy daw retiré daa dugal loolu kese la ñuy def bal bu ñu yor Mbappé lañ koy jox na ko dawal dugal wala Vinicius ak dugal amul beneen stratégie. boy nag deuxième bii bi saa non ah ay pro lañ tamit ñu def lu rëy parensaay. mais quand même. mais par exemple. Pariensaay yow bàyyi yooyu waa. loolu mooy pariensaay quoi. non bàyyi ma. deuxième bii bi quelle action. la dugal 3 bii Ligue des Champions 3. 9 bii ci 5 matchs 60 bii ci 1 année. non man waxuma ci kii bi de. Lewandowski Messi Ronaldo kay Haaland sax mu ko def 60 bii ci benn année. man waxuma ci Mbappé de. man waxuma ci Mbappé de. waxuma ci Mbappé xaaral. waaw man ci Real laa wax Real. loo nee na kii journaliste bi kii lu muy wax nii loo yéegal saa yi tamit day waxi dof lay wax quoi. non xam nga dama laa laaj ndax yow tontu ma lan mooy système de jeu Real Madrid. Real Madrid défendre contre. moo nekkoon est-ce que loolu moo nekkoon sookulu Real Madrid ci football. Real musul football Real bi mu amee ay Zidane ay Figo ay Ronaldo sax daawul football. Real teg nañ football yàgg nañ ci loolu musul ko def. ak Ancelotti nekkul est-ce que da doon teg si bal bi di jeu. Zidane football Toni Kroos. bàyyi ma Real amul Toni Kroos. Real jóoram la ci. aw ñoon football de. nga am benn Toni Kroos dégg nga am benn Toni Kroos am Modric am Casemiro wallahi Real suñ taxawee rek photo da ngay tiit. ba tey Real bi léegi fii tolatul kenn Real joué. Real mosul teg bal di tiki taka comme ni Barça di def wala. Real da lay doon leen xoolal à tout moment benn Ozil mën na génnee passe boo xam bii day dugg. waaw mais loolu individuel la nekk football d'équipe. non. parce que joueur bi. danger loolu mi la wax ne danger bi loolu jógee fépp mais Real bi danger bi ñaam lay jógee Vinicius ak Mbappé jeu bi yëpp suñu la reposé suñu doxul Real du dox. léegi bi si naan nekkoon Real lan la doon def bal bi jox nañ ko jox Ronaldo génne. bon Benzema day doxal bi fi daan nekkee Benzema day mën na créer danger Cristiano Ronaldo mën na créer danger Ozil mën na créer danger Toni Kroos mën na créer danger Modric mën na créer danger côté yëpp Real fii bi su Mbappé doxul dara du dox loolu da ngeen ko il faut reconnaître. Bellingham nga di match génne parfois Arda Güler et cetera loolu individualité maanaam Real amul jeu d'équipe mosu koo am mosuñu koo bëgg sax Real seen philosophie bi saison bi commencé ba léegi la doon dox naas mais léegi xoolal mois bi Arda Güler def ci dara Rodrigo bi doon def ay feu et flamme daaw ren lan la fi deful dara yow xaaj bi yëpp waaw loolu nag mooy problème man foofu laa waxuma ko Real dama ne coach bi xaaj bi yëpp Mbappé ko dugal lépp amul variabilité su Mbappé dugal Vinicius mooy dugal léegi yow Mbappé su doxul kon équipe bi du dox. en tout cas daal am na wala amul. le meilleur joueur au monde. dañuy wax rek ci football waxuma man Mbappé ci dugal bi Real mi dee ne ma ne tey Mbappé saa yu doxul Real du dox kon dañuy wax ne Real dépendance de Mbappé. waaw Real elle est dépendant de Mbappé comme ni mu nekkoon dépendant de Ronaldo ni mu nekkoon dépendant de Benzema. waaw kay boobu dañoo am
2022 ak bi ñuy jël coupe bi doon dox Real du def dara. ñëpp ay dugal même Ramos sax da doon dugal Ramos sax da ciy génne Real mais Real bi rek yow kan mooy danger soo fàttee Mbappé fàtte Vinicius match bi jeex gagné nga match bi Real noonu la Real 4 mois gis nga Real daaw jéeg non Bellingham moo téyoon équipe su Bellingham daaw doon dugal Real du def dara yaa ngi dégg. waa léegi nooy fàtte loolu la mel kii Real benn loolu la kii Vini ak Mbappé mais nooy ah nooy xoolal fàtte dernier Vini ak match yi Mbappé ah instant Mbappé mais instant xoolal nooy fàtte Vini ak Mbappé kon boog léegi. waaw léegi xoolal dernier match yi rek match yi Real mois bi nii benn victoire la sax benn victoire lu tax y a un problème. ay match ni l'équipe dañoo doit retourner là dañoo am match boobu problème de loolu construction. primo secondo joueurs yi jubóowuñu ak Xabi Alonso ndax joueurs yu bari ñu ngi daan Xabi Alonso la koy voilà man foofu laa waxee nag man foofu laa waxee man foofu rek laa waxee waxuma si Real Madrid cohésion. peut-être waaw man foofu laa wax parce que équipe bi xoolal tey benn Mendy yow chaque mois benn match ngay jël blessé doo joué waat beneen boy bi yow Real su ñu demee bay jënd boy bu ndaw boobu indi amul niveau warul sa Real waru ko sa jënd Real bi nga xamoon Real nga xam ne ay gandi zone ñoo fa doon nekk mais Mbappé ku ngay xaaral ba indi tamit xëy bu foofa de mais beaucoup de choses à faire quoi beaucoup man foofu laa waxee quoi mais waxewuma janvier janvier Lyon dina dem équipe dina dem mais dina fa Lyon lay dem Lyon am na ñu naan Lyon mais am na ñu naan kii de fii Angleterre donc. non waaw xaaral mën na dem mu teg foofu parce que mais Real niveau bi moo kawe Real nekk dara so doo lim deux équipes si àdduna bi te tegoo si Real Madrid parce que Real équipe bu mag a mag la si àdduna bi kon nekkul n'importe quel joueur moo fa war a jouer nekkul n'importe quel boy moo fay ñëw tenir ko mënul nekk sax ay genre Mbappé yi ñoo fay ñëw loolu li nii mais mais gis nga il y a beaucoup de choses à apprendre Estevao su ko neexoon dem Barça waaye daal lànk ne man fu may jouer laa bëgg a dem mu dem Chelsea di ko teg titulaire. voilà c'est ça quoi foo xam da nga am patience Real léegi cëpp noonu de. voilà mais Real ñun ñëpp d'accord nañ ne Mbappé année 2025 bi am na 60 bi loolu ci histoire football Lewandowski ko mës a def ak Cristiano Ronaldo ak Messi et tout keneen mosu koo def Haaland mi ngeen di cëppi sànq ba tey di wax sax mosu koo def 60 bi ci benn année voilà donc voilà nañ joxe respect Haaland wa ay xamul dara ak amul technique yooyu waxi dof la nañ ko bàyyi you understand voilà te bon Real am nañ ay problème parce que comme ni ko instant waxee su Mbappé gisul duñ gis def nañ 3 matchs nuls consécutifs championnat yaa ngi dégg Ligue des Champions tamit am nañ ay quelques matchs yu ñu am difficulté donc loolu problème bu Xabi Alonso war a régler daaw tamit am nañ ay problème ak Ancelotti waaye joueurs yi si boppam ñoo dem ba Ancelotti tàmmal leen nooyal xama ambiance ku ne di def lu ko neex Xabi Alonso ñëw bëgg a teg discipline gars yi xam nga Real moom mooy loolu Real moom joueurs yi am pouvoir bi moom su joueurs yi su ñëpp d'accord ne saa yi dafay war a jóge dafay jóge léegi laa leen wax donc c'est ça le problème donc loolu moom war nañ ko régler quoi mais pour l'instant daal ñoo ngi 2e championnat donc ça va. mais delloo nañ la jiyaat Villarreal moo jël 3e ins bi ñoom seen match bi passé ñoo dooroon Real Sociedad 3-2 waaw suñ gaynde gi Pape Gueye temps yi am na baisse de forme de Pape Gueye li mu doon football début saison footballatu ko de j'espère que du continuer bakkan bi rek ñun moom suñ milieu terrain bi lañ ko doon tàggee naan non ñëpp a kii temps yi mooy loolu de Pape Matar Sarr mi ngi si baisse de forme Pape Gueye mi ngi si baisse de forme Gana ça va mais saa bi moom tamit dina toog lu bari du football xam nga Habib Diarra il est blessé. tamit balaa kii Coupe d'Afrique dina footballaat. Gana dina footballaat balaa Coupe d'Afrique. waaw en parlant de ça sax yow loo xalaat ci li gars yi waa FIFA def gars yi yóbbu affaire yi ba le 15 loolu du yoon de ndax compétition buy commencé le 21 nga yóbbu joueurs yi une semaine avant waroon nañu am plus d'une semaine pour préparer voilà. man moom dama naan FIFA sometimes dama am benn affaire de contradiction wax mënu ko comprendre parce que ñoom dañuy wax ne dañu bëgg investir ci foot africain pour mu am doole am niveau Infantino loolu lay wax chaque jour fu mu toog mais day promouvoir foot africain mais imagine foot dafa waroon am juin ci summer bi ñu ne ok du ko mënta am fexe ba pose ko ñu ne lan mooy cause bi ñu ne pour demoon des clubs moo tax ñu
pousse ko indi ko décembre ñu ne déetawaat joueurs yi war a dem préparer seen compétition chaque jour une histoire vraiment parce que lii c'est pas la première fois war a libérer joueurs yi yenn parensaay club yi bañ parensaay ñu xëccoo parensaay sax ñuy fexe simuler blessure ba joueur bi du dem et que loolu yëpp manque de leadership la venant de nos dirigeants muy CAF parce que CAF pour man dañ ko fee teg rek lu FIFA joxoon rek kooku lay def est-ce que pour man pour lii pour mu dégg il faut que ñu teg des stratégies yoo xam ne ni c'est clair et précis pour lii jéem benn yoon mu jeex tàpp dootuñu amati détails yi fexe ba championnat bi suñuy def coupe d'Afrique benn compétition du am même ça s'il le faut ñu fexe ba def coupe d'Afrique bi dañ ko def 4 ans. waaw man loolu laa yàgg man coupe d'Afrique 4 ans la quoi loolu laa yàgg a wax. si c'est mën nañ ko sax defandoo Europe yi daw coupe d'Afrique yi daw su ñoo neex te moo xam ne joueurs yëpp ay libre ndoo amul benn problème day ku si nekk seetaan li nga bëgg a seetaan mais Afrique ñun chaque jour même problème yi joueurs yi suñu waree dem et tout et que club bi tam wax nañu dëgg benn instant parce que dañuy fay seen xaalis joueur bi pour am ambition fay joueur bi fay dem coupe d'Afrique mën na fa jëlee blessé mën na fa jëlee kii mais dañoo manqué leadership parce que CAN bi saa yu ñëwee ñoom dañ koy pousse heure bu mu leen neexee heure bu leen neexee tey suñuy joueur du ñu dem imagine waaw Sénégal tey jii mi ngi waroon am préparation depuis le 14 mais du ko mën a def lu tax parce que dañu téye suñuy joueur ba ne le 15 la ñuy libéré léegi le 15 match amical bi ñu waroon jouer Cap Vert yàqu na ñi waroon dem Tunisie mu waroon nekk suñ base de préparation yàqu na mënatuñ ko def ñi waroon jouer Tunisie mënatuñ ko def léegi dañuy mujjee ñëw dem directement Sangajer ou bien que ñu jouer match bi nga xam ne dañ koy jouer fële Dakar mais suñ koy jouer joueur yu bëri duñ ñëw parce que joueur yu bëri boobaa seen club bi duñ leen bàyyi à cause de lan FIFA c'est loolu noonu day répercuté wu si tournoi bi kon nag suñu dirigeant war nañ gën a am benn leadership su ma waxee suñu dirigeant nag mooy ñi nekk CAF ñi nga xam dañ leen mandaté pour ñu xeexal football africain gën a taxawaat am na yoo xam su FIFA waxee ñu teg seen tànk bañ mais lu FIFA wax rek nga def parce que FIFA moom moo lay jox dépasse moom kon boobaa moo lay wax fii ngay xoolee tey jii Europe FIFA sañu leen wax dara parce que ils sont indépendants seen xaalis ñoom ñoo koy liggéey seen stade ñoo koy tabax mais ñun on est toujours dépendant looloo tax FIFA li ko neex lay def li mu bëgg def lay def so man noonu laa gisee Afrique ñoo war a defaat yeneen stratégie yu bees xool tànn bi danañ koy déclaré ba nga xam ne di bokk championnat du am dara du am dara tamit fexe liggéey ba dëkk bu si nekk indépendant footballistiquement mën a tabax seen stade mën a gérer yu bëree bëri nga am na xam FIFA la si dugg mais FIFA su nekkee moo lay finance te ñu bëgg nga ko ot ngay xool te loolu mooy problème. ah ngoog léegi nag amical bi nu muy demee ban amical la ñuy am. Cap Vert lañ waroon jouer fële Dakar normalement le 14 mais su nekkee joueur yi le 15 dañ leen libéré est-ce que ce sera possible ak soo ko jouer ak yenn joueur boo koy jouer non bi sinon mooy loolu de soo amul amical. mu am benn. non dinañ am quelques jours moitié bi kay dinañ fa na leen fekk déjà ñuy football arabe bi moom kii nañ ñuy vacances yu saa yi ak ñan kon mbaax dina am quelques jours yeneen résultat ligaay bala ñoo jàll ci Premier League bi Sevilla Betis moo ko dóor ci derby de Sevilla bi 2-0 saay Betis moo jël 5e voilà ak kan Athletic Bilbao moom mi ngi 8e moom ñoom moom mooy loolu fii Iñaki Williams kiiwul gars yi dañoo wax Nico Williams waaye Iñaki Williams moo tey équipe bi ñu wante dëgg Iñaki Williams il est un joueur extraordinaire moom tamit mooy loolu Villarreal moom mi ngi 3e 5 victoires consécutives mooy loolu yàlla na sax waaw ñu ngi nuyuwaale suñu waa ji Ibu Ndiaye ñu ngi lay ziar si loo nekk. waaleykum salaam waa sport. kàttan nga leen di ziar wax de buur. naka mu gaay. maa lay bëgg bu baax wa alhamdulilah sant yàlla bu baax naka mu. nice mais ñi ngi waaj a wax ci Premier League bi nii Liverpool sa équipe bi gaay na équipe bu Modou bi Liverpool lu leen dal gaay Liverpool ndeysaan yërëm naa leen nag Liverpool. damay romb live bi Mamba lay muy kaas rek nee na Kerkez amul xel. nee na Van Dijk amul blessure amul cicatrice. su gars yi waaj a door bay tourné leen ñu dóor. waaw man moom bu dee ci côté Liverpool man moom dama yaakaar ne dañoo jum ci mercato bi quoi. xam nga attaque bi nga xam ne dañ kaa renforcer dafa ëpp daal man pour man dafa ëpp mën a dajale attaque boo xam ne ay Isaac
ay Chiesa ay nu mu tudd kii waa ay Salah ak Ekitike xam nga man seconde mai Arne Slot fi mu toll nii man damaa yaakaar ne daa réer quoi maanaam mercato bi nga ko defal war koo dépassé man daal loolu laa gis man maa jàpp ne li waa Liverpool dañoo jum ci wàllu mercato bi maanaam attaque yi ñu jël dayale ko man defe naa loolu moo andi ko seen équipe bi yow gis nga Salah kañ la daan toog ba Liverpool ah kañ la daan toog Salah ba gisatul ka man mosuma gis loolu waaw Salah man loolu mosuma gis Salah bu loolu dee mooy yoon nag. di waa joueur bu léegi toogul kay ñu teg la ba. waa maa ngi ñëw waa man c'est que damaa gis loo xam ne mosuma ko gis quoi maa Liverpool bu demee bay teg Salah ba sama yaakaar dafa bëgg a essayer maanaam attaques yi nga xam ne moom la jënd muy ñoom Gakpo ay Isaac gaay yooyu ba ci Ekitike ak nu mu tudd boy allemand bi xam nga te li muy essayer fi mu toll nii te li muy essayer fi mu toll nii dara baaxu ci Ancelotti instant bi li muy essayer dara baaxu ci moom instant bi waa lay essayer te li muy essayer dara baaxu ci man daal sama yaakaar mu indiwaat dama indiwoon man daal xam nga nit daal boo demee ba xamoo fi nga jëm da ngay dellu fa nga jógee man sama yaakaar mu dellu comme noonu defoon indiwaat Salah indi gars yi nga xam ne ñoo mën Liverpool quoi sinon mooy loolu man daal loolu laa gis fi mu toll nii loolu. Liverpool problème défenseur la défense ñoo xam Konaté moom xamul man est-ce que défense bi la man d'accord naa ci li Ibou waaw wax. mais défense bi mais déedéet ndax affaire bi jeu bi foo nga am benn jeu collectif quoi maanaam défense bu nga cee boole ba même ailier bi sax sooy défendre ailier yi dañ cee war a jàppale dañ laa war a jàppale xam nga jamono yi Sadio Mané loolu moo leen ciy génneel ci du ci ëpp Sadio Mané reprise défensive lu mu doon def Wijnaldum daw yéeg ak wàcc bi te Ibou Ndiaye moom lu mu wax ànd naa ci benn part ndax kii équipe bi ils sont trop beaucoup offensif dañoo am ay joueurs offensifs de trop ba pare bu bugg leen tegandoo ñoom ñëpp wéet Salah Gakpo Isaac wala Ekitike quoi mais pour man nag am nañ beneen problème boo xamante ni bokkul ak football bi quoi maanaam hors de football ndax genre benn Diogo Jota 28 ans mu ñëw gaañu ci d'ici à lendemain nii comme si ne maanaam gars yi dañoo war a comprendre ni que si ay joueurs lañ mais ay nit lañ avant tout Salah ñëpp xam nañ ñu meloon moom ak Jota te Diogo Jota tamit joueur boo xamante ni ñëpp ko bëggoon ci biir équipe bi ñëpp amul kenn koo xamante ni amoon dafa problème ak moom quoi te un homme souriant bu mu meloon moom ba pare équipe joueur Spogliatoio ñu ngi koy waxee sax. joueur bi vestiaire waaw joueur vestiaire la quoi tamit maanaam jékki-jékki rek moom nekkatu fa moom pour man loolu day jouer mentalement ci joueur yi tamit quoi te loolu tamit mën naa ko boole ci par ci lu tax ñoom performé wuñ quoi joueur Liverpool ci boppam mais bon. su loolu jàllee tamit foo ñoom tamit ñu war a xam ni ndogalul yàlla quoi war nañ mën a jàll ci leneen. non boo mënee loolu ak li mu boolee bëri quoi. Liverpool début saison bi da doon gagné donc. mais non ni mu doon gagné boobu. est-ce que ni mu doon kii. je pense que problème bi Slot moo xamul dara Arne Slot moo xamul xamul fu muy taxaw Arne Slot daaw retour bi mas la perte. fekkoon na raw na gars yi lu yàgg moo tax mu gën le championnat bi mais sinon du ko gañ yaa ngi dégg club non mais daaw da see dar rek ndax Arsenal bu waroon a ñëw gañe ñàkk jom City nekk ci woon kaay wax si Slot xamul dara ren dafa jaxasoo ren maanaam Arne Slot moom daa jaxasoo ren moom ren daa jaxasoo te moom man damaa déggoon ñu ne su gañewul ñaari match yi dañ koy dàq essai moom xam naa moom match bii di ñëw moom ñoom ak kan la Leeds. mais xam nga dañ ko joxoon 4 points xam nga dañ nekkoon 6 points mooy indi 4 kay moom. non est-ce que waxuñu ko woon 7 points 7 points lañ ko waxoon. sama gars yi maa ngi ci kii laay wax xaaral kii la maa ngi ci suuf ziar naa leen maa ngi ci suuf. bul daw defe naa boobu aw ma lu ma wax si moom solo aw ma lu may wax si moom mais Mame Balla nee na li ñuy fay seen daa bëri dañoo war a wàññi salaire yi.
ah Mame Balla su farul fenn Mame Balla lu ko neex rek wax. Mame Balla moom daa bëgg xoolal coupe bàyyi bi ba de ne ci moom bàyyi ba daa ne ci suuf di tapoter après dinaa yéeg. ay saa yaay daw daa daa mel ni sama ana Momo man Momo laa gëj a dégg de Momo. moom mi ngi fi des a nekkul si moom kay moom day bëree yitte moom. mooy loolu mais dara Liverpool moom instant bi suñ doorul liste moom Arne Slot pare na si Liverpool dañoo war a janvier ñoom kii Guehi bi ñu waroon ñëwul moo ëppoon solo foofu ay Isaac 100 millions Isaac du zone Liverpool sax soo bëggee dégg-dégg Isaac du zone équipe zone équipe bu zaaru Newcastle zaaru équipe yooyu la quoi ay Real Sociedad mosuma ko gis ci équipe bu mag quoi soo bëggee dégg-dégg mooy loolu mais saa yi Newcastle ñi ngi happy Newcastle ñi ngi yor Voltemade di dugal di passe defal bagage kat. mooy joueur Voltemade non mooy loolu bon Newcastle bi ñu doon wax Newcastle keroog moo door Everton 4-1 saa tamit 4-1 bëri na de Everton war nañoo xoolaat seen bopp de mooy loolu ak kii tamit nuñ koy waxatee Man City moom ak Fulham 5-4 Man City ma ne 5 bañ foog ne match bi jeex na non match City Real moom dina ko quoi match bu ba nar bari bii la nga nar am foofu City Ibu yow City gagne tay mooy loolu de City dañuy gagné tey bu subaa mel ne di woon ñoom. waaw kay foo laa naroon jëm City moom day takk ga fay rek moom man mi sax mën ma ko comprendre yenn saa yi mu takk yenn saa yi mu fay si daal moom mi ngi noonu rek moom ren moom Premier League moom su Arsenal góorgóorloo dëgg moom mën na koo jël parce que Liverpool daa pan City mooy loolu. Arsenal wax dëgg yàlla mi waa kii moom yéene naa ko Arsenal mais Arsenal saa yi daa mën a war. Arsenal de suñ ko jëlul ren. comme ko gaaw a jëlaat moom. sa at loolu la ñuy wax sa at loolu la ñuy wax. non bii yoon moom mooy. Arsenal sa at loolu la sa at day dem ba ne ren wala koy jël mu dem ba dernier jonaate yi mu yàq lépp. mais ren dañoo am effectif bi sax. démb sooy xool deuxième wala troisième équipe bi sax leen teg kay saa yi géré ko. non ren moom juumaguñ dara wax dëgg yàlla buñ continuer ci Marino bi moom dinañ jël kii bi dinañ jël championnat moom ren moom juumaguñ dara wax dëgg yàlla juumaguñ dara moom juumaguñ dara. du ci mercato du ci football mi ngi dox de instant moom wax dëgg yàlla mi ngi dox moom. instant moom mooy équipe bi nga xam ne moom ko teg ci moom pour championnat moom dina gagné ndax moom laa gis muy football lu leer. ci këram ak ci biir ñoo ci am mi ngi football mi ngi gagné moom wax dëgg yàlla instant moom ki mënu ko wax dara moom. moom mi ngi baax. mooy loolu. kan moo dugg noonu kii Sana wala du Sana. bon. bon su dee City keroog moo door Leeds 3-2 door Fulham 5-4 donc saa yi ñoo ngi ci 2 victoires consécutives Arsenal moo ko mënee de 5 points. Arsenal tamit daa am ak Chelsea 1-0 ñëw démb door Sunderland mais Chelsea yow nan ngay dooree Barça match nul ak Arsenal ñëw Leeds xam ne kenn xamu kañ la nga am victoire mu door la 3. bàyyi na Chelsea man Chelsea yaa ngi rëcc ci moom Chelsea ñoo yabaate. instant wax ci borom Chelsea. keroog barke Rasulaay su ma tegoon maanaam su ma carton ne ngol si déjë rouge nu mu tudd mooy kii. Modeste barke si na xamal xaalis bëri laa gagné xoolal gars yi moom toogal doon seera match bi. barke alxuraanu karim dama la ko waxee ba xoolal dama ne leen Modeste mi barke alxuraan déjë rouge dama ko waat ne leen déjë rouge kii ma gis. déjë rouge bàyyi carte match bi non carte ma de mais. bàyyi naar bi. barke si dina xamal ba pare nga ciy waat nag. non duma carte wala mais keroog gars yi moom seera match bi xoolal dama ne leen. Moses mi billahi wallahi déjë rouge parce que ni ma gis ni mu yàlla match bi nii déjë rouge ba force damaa génn dem ci waañ nag doole xanaa damaa dem ci waañ bi génn rek waa gaa yu yuuxu man la laala ñëw ma saa rajo rouge man la mii nii waxoon naa ko tàmm de yooyu noonu yenn kii yu soxor yooyu day gaañ de non ko ab dof la match bi da koo yanu waaw yenn match yi moom da koy yenu match bi da koo yanu keroog da koo yanu carrément. ma ñëpp koy xaar na te moom. ñu ngi koy tëkkale. déclaration. ñoom ñaar ñu ne noonu tëkkale. foo tourné ñoom ñaar la ñuy tàpp. rek bi mu fi nekkul Chelsea gisoo Chelsea football fi dara moo téye milieu Chelsea.
dëgg fa yàlla. si moo téye milieu Chelsea bi leen ba pare nag seen coach bi man Stam du ma ko comprendre moom tamit moom mënu ma ko comprendre yaa koy tagg tey kon contre kii contre Barça mu ñëw def nga di stratégie génne match bi waaw ñëpp contre Chelsea daa su nekkul woon ak rouge bi day door Arsenal de moo dominé match bi de. leer la Ah, si si. waaw léegi yow dem nga ñëw changer sa défense lépp la changé lépp la changé Tozin waaw xamul dara man Tozin kooku nu mu def dem Premier League jaaxal. laay kooku yow noonu. buñ la mooy comme ça que am na joueurs yoo xam man dama comprendre nañ def ko ba équipe yi. non Tozin waaw fa yàlla moom kooku moom njool ak rëy moo tax mu dem Premier League waaye mënul football. am ñoo xam ne ñaar yooyu jur. waaw mais def yenn changement yi sax nga def yenn yi rek mais amoo effectif pour ngand boobu noonu bu ko def changement yooyu da xanaa nga moo jaaxal nga de. perdre ay points léegi perdre nga ay points gars yi avancé c'est changement bi c'est que actuellement soo perdre ay points doo xam importance bi de mais Non, c'est que kii 2 jours dafa mel- 3 jours ñoom ñi ngi dafa mel ni daa xeeb. Arsenal mooy 3 yi de saa ñoo ngi mooy 9. ñoom kii Maresca dafa mel ni daa xeeb yenn équipe bi quoi te soo yónnee maanaam soo defee changement yi yëpp da ngay yónnee message sa kii sa joueur yi ñoom tamit dañuy jëlee kii match bi à la légère quoi suñ duggee à l'aise suñ duggee bien sûr que yéen yii da lay dal ba pare ci ay jeunes joueurs nag teg ci mais kii yaa ngi doon wax Caicedo moo téye seen milieu terrain bi mais Reece James. James Oh, pour dernier mois. Tout Arsenal kase de dernier last month kay saa yi. Ay prestation pouf. mais moom milieu la ko def. Milieu terrain bi fat waaw, mais- fépp. li mu doon naan Trent milieu la ko def prestation. waaw Modou waa nga yaakaar ne Chelsea waru jëliwaat kii wa jëliwaat Nicolas Jackson wala déet. dina ñëwaat dina Donc ñëwaat soxla nañ attaquant de. ñoo ñoom tam niñ remplacé Jackson terewul Jackson gaa ak loolu bañ Jackson loolu Joao Pedro Joao Pedro Joao Pedro moom wax kii nag sangul waaw àggale bi nag kii waaye du tuddati ñoo ñëpp Jackson a leen tane ñoom ñëpp Jackson a leen tane moom ay Delap maam ñi dañ jël delap waaw boo gisoo nga suñu jëndee Nicolas Jackson wala ñoom ñu jël ko si mel nu mu tuddati moom. amul waaw quoi ay Delap ay Jackson ay Guyu ñoom ñëpp kenn xamu si dara xaw ma ay kii ay Joao Pedro Jackson au moins Jackson Boy, bu ñu jëndee rek ak boy bi mais Jackson day jouer Jackson day créer quelque chose quoi tamit ak karaw gi xam star mu neex kan noonu du drone wax nga ka Chelsea bu ñu jëndee Nicolas Jackson rek kooku barke sëñ bi tey Nicolas Jackson brésilien bi sara nga keroog match bi moo ko yàq keroog match bi Arsenal moo ko lépp moo ko yàq bu neex bu ko Estevao jox waaye naawal sama xob rek wala mu nekk fa di man dama naan ba mu jëndee ni waa Nicolas Jackson kii lañ ko jëndee kii moom day club la ñëw rek sarme leen tey may leen ay double yooyu gars yi saaga bi ko laa booy non kompaloo ko bi ko laa doon ñaari ak booy anglais kompaloo ko booy Jackson moo tax muy de dégage ko non Chelsea kay mais foo nañ ko waa Chelsea moom faral ko moom xam naa seeni fans moom war nañoo sonn quoi ndax gagné tey bu subaa mel ni du woon yow loolu moom métti na trop wax dëgg fa yàlla mais non ñoom kay maa ngi doon def micro trottoir kay di leen laaj ñaata coupe yan coupe la ñu leen a jël ñu naan benn coupe FA Cup wala Carabao Cup ñoom xam nañ li ñu am de moom fan ay nañ Chelsea xam nañ bu baax li ñu am. coupe nañ moo ay nañ loolu moo ñàkk a gëm sa bopp xam nga ne Chelsea mi non mais non déedéet ñoom dañoo réaliste nag ñoom dañoo xam li ñu am moo tax te Ligue champion bokkul ak Conference League ne waxante dëgg donc mais ñoom nekk benn top 4 rek baax na ci ñoom de pour l'instant ndax ñoom futur bi ñu lijjanti inside. Tottenham dernier 2 matchs benn défaite ak benn match boo xam ne 95e minute Romero reprise Tottenham ñoo yambar nag non sa Tottenham gën ñu am victoire de baax mais coach bi kenn li ñuy xaar pour dàq ko wala du problème coach ñoom kat sax année ñu dàq coach kat Tottenham moom day reeba tas. mais ñoom est-ce que dañu jéem a def mercato bu baax sa waaye man pour noonu Tottenham pour mercato la am de. Tottenham kat dañ ñoom am nañ xaalis dañuy jënd rek jënd nañ. jënd fi dara. Ligne ay jënd nañ Kudus de jënd nañ
Koulibaly jël milieu terrain bi. ay sama Aliou ñoom sama te am nañu effectif moom wax dëgg yàlla. man dama leen gis segul wax dëgg yàlla. moo nekk Simon équipe bu nga Xavi xamante ne Simons rek. Xavi Simons dëkk rek xamul Xavi Simons. toj Allemagne yomb na toj Allemagne mais yomb na. mais fi ñu koy teg tamit fi ñu koy teg. xoolal ñu jugee Allemagne yëpp xoolal Xavi Simons Šeško Timo Werner sax xawoon na dox Šeško benn instant ak boobu nekk Milan mais Milan tudd Unkuku ñoom ñëpp fa Leicester ñëpp fay laay saa Allemagne toj Allemagne dox te lu nekk défense tax te lu nekk Allemagne défense daal tax benn loolu jour affaire bi yi feeñu ko lu cher. mais Xavi Simons la fi ñu koy teg du poste sax de. xam nga moom relieur la moom. mais gars yi excentré la. non ban relier maa la ba nga nekkul relier de ba mu nekkee Barça ak ba mu nekkee Paris lan la woon mën na ah 10 moom 10 la ma sa football. 10 la doon joué def la kay fu man like comme genre 8 la doon joué sama xalaat. non Xavi Simons like xam nga léegi. amul même Leipzig sax Leipzig ñoom ñaari 10 leen doon joué voilà même foofu tamit 10 la doon joué de même chose. mais ci excentré lañ koy teg. ah mais saa yi jamono ji moom kii G10 moom war nga mën a jouer excentré moom saa yi. ñun physicalité bu mu yow Iliman Ndiaye mii nii foo ko teg. loolu technicité la loolu bokkul. Xavi Simons lan la. mais Xavi Simons niveau yooyu noonu bokkul sax. waaw Babs jaar naa la de Babs. Premier League déjà da ngaa war a am. en tout cas man tournoi bi ma jàpp mooy psychologiquement dañoo pare pour gagner dara. psychologiquement dañoo nekk équipe bi gagné. du ndaw loolu yëpp quoi. It's the history of Tottenham. What you can do. waaye ñoom Xavi Simons amul endurance bi amul physique bi pour jouer Premier League du joueur Premier League moom def fi dara. xanaa. waaye joueur boo xam ne gars yi mel ni kuy jouer five-a-side nii di band. Allemagne la yomb na Allemagne donc mais attends mais ni wante dëgg am na ay joueurs yoo xamante ni ci Allemagne di dox Voldemar. am na dañoo kii rek am technique am doole. waaw ñoo am technique am doole sax moom kay ñooy dox. ki ma wóor Ibrahima lañu wax c'est équipe bi Napoli capolista mais déet balaa ñuy dem Serie A moom kii Crystal Palace boobu yéen ngi gis prestation Crystal Palace kay Europe boobu Sunderland léegi ok yow léegi Sarr moom dina ñëw comme rek wala déet. je pense dina ñëw de parce que. mais su ñëw tardé non mun na ñëw bokk ci équipe bi même mun na bañ a jouer match phase de poule quoi mais ñëw de. non mais Sarr bu ñëw du baax de Sarr moom daan na ci ay. non compétition ñun Sénégal léegi war nañu expérience compétition même supporter yi parce que la compétition yi nekkatul premier 3 match ñun premier 3 match dañ koy gérer rek ñu génnee baax na après nag le reste nag foofu mooy xare badal parce que liñ demee mais Sportcast bii nii jéeg kan la entre Sana wala 13. kii la 13 la xam nga 13 moo poyaatee. waaw moom bu ñu yéegee boobu ba léegi waxul dara kii. 13 est-ce que nekkul Sana xam nga su nekkoon Sana ba léegi dugg na sànni ay bu doon Sana kay dugg na ba sànni xeer. Hakimi werul de. Hakimi bi entraîné waaye werugul de. maa ngi gis yaay sax léegi foofu noonu 13 li ma doon wax Ségué mooy une compétition léegi war nañ ko nand il ne s'agit pas de bien démarrer mais il s'agit de bien terminer parce que loolu lañu war a xam léegi parce que ñëw premier tour yi dër ay 3-0 4 gars yi Sénégal favori nga ñëw dem benn Côte d'Ivoire bu tenir la am ak yóbbu la série gagné la loolu bëggatuñ ko. gis nañ ko fi ba taay. waaw ay premier tour moom mënatuñu góor di ñun Sénégal man mënatuma góor di amal 3 victoires yooyu mais amal fan laa xaar huitième de finale quart de finale parce que yooyu nag mooy tournoi foofu nag lañ soxlaa ñoom Sarr ñoom Ndiaye ñoom Mbaare. mais Serie A bi moom instant bi Napoli ak Milan ñoo nekk si kaw Ibrahima yow noo gisee match bi Napoli. waaw léegi xam nga man wax dëgg yàlla seetlu naa ne Serie A moom at yi mi commencé am niveau tuuti xam nga. wuuteeg ay temps muur ba fi Juve nekk di rawee gars yi ay 15 points 20 points de ça benn bu fenn. mais at yi moom at yi seetlu naa ne moom taxawaay rek yow defal naa yow Juve léegi mën naa ñëw
léegi man noonu lay xam ne Serie A maanaam at yi moom wax dëgg yàlla mi ngi xaw a am équilibre quoi mi ngi kii xam nga. gars yi léegi fi mu toll nii gars yi ne ci kaw ku perte wàcc ci ku gars yi yéeg instant moom wax dëgg yàlla affaire bi am na niveau quoi comme Premier League fi mu toll nii. waa comme Premier League affaire bi waa mi ngi neex daal mi ngi neex man noonu laa gisee mais bu dee Juve moom. mooy dem instant bi Inter la Napoli Milan jeex na gars yi des moom gën doxu ci ay Juve ci des ñëpp mooy loolu. bu fàtte Roma. Roma waaw foo bàyyi Roma. Rome waaw war na ko fàtte woon. wax nga Rome daawul bàyyi Rome. Rome daawul bàyyi Rome moo tax ma koy fàtte. moo tax ñoom laa def favori de pour championnat. man favori yow xanaa dox. ah waaw. mais nee na nga naan yaa dof. xanaa da ngaa fàttali Gasperini boo fa nekk. ana Lukaku. fonkal fi nekk moom léegi Lukaku. Lukaku mi ngi Napoli di. Pédéfiram bi yàgg na de. waaw. yàlla yu mu. grand bi noonu gisee Marseille. man Marseille waaye doo bàyyi Marseille yow ñuy wax Serie A nga naan Marseille déggal kii. nee na ko grand bi day ruube. ñoo leen ci Marseille waay ñoo leen ci Marseille. nee na ko grand bi quoi. ñi ngi def ñi ngi Serie A bàyyil Marseille bàyyil bañ njëkk France. ñoo ci Marseille temps dafa dox. Marseille ba. mais big moo. saa day ruube quoi. bi nga xamee woo ma ne. yow ay waxu Inter la fi indi xam naa la bàyyil yooyu. kii Ibrahima léegi yow Napoli Roma yow Napoli Coppa Italia sax daa mel ne ñoom ñoo gagné démb de. waaw moo gagné de dem kii par série. par série la gagné Cagliari moom Napoli moom den saa yi doo comprendre mais boo léegi man dama am De Bruyne blessé Lukaku ñëwul noonu sax man sama attaque bi gaañu fi nekk doxul kii moo fi nekk. Zamba Gisa dinaa du dem Coupe d'Afrique. daa blessé. dana Coupe d'Afrique daa blessé. day dem Coupe d'Afrique. boy bu ma fi nekk boy bu mu jënd Atlanta ay lunu boy tàngul gaañ tàngul dara kooku moo du jar. seede yàlla. dugal ba xolam set. tàngul de kooku tàngul de kooku fekk dara xamu ko. sama gars yi maa leen di bëgg waay maa leen di bëgg. dara xamu ko. xooyul daa xam dara. yow fi nga nekk daa bëri bruit. yéen a ngi si jàmm. jaar neen la de. moo tax may. Oylun mën na de. waaw yow doo ko bàyyi ba mu noppi ba mu daaneel nag ngay teg micro mi nii. Napoli bu fekkee. bi di yàq épisode bi comment la. Bill Perez mu joxe kii bam yor mu wax. Napoli bu fekkee aylu la. dara xamu ko xamul tus. Napoli bu fekkee aylu la yaakaar. ngay nekk fii di ko tagg kay di ko wax lu nekk. Oylun ren seen saison moo fi ëppale bii de. waay Modou. amoo loo koy layal. dara xamu ko. si Lukaku di ñëwaat. si Lukaku di ñëwaat mi. man jëlaat place am nang. Oylun Napoli moo fi ëpp bi ins bi. non ok waaye Modou yow rek bi la ren ruube. sérieux moo fi ëpp. kii ngay daa xamul lu muy wax. moo fi ëpp bii de. mu ñuy sonal ak ay xooyul dara ko jaay xamul dara barki xamul dara. ok du yàgg Napoli. tàng man damay ñaan Lukaku ñëwaat wala boy bi dox. kii bi Neres mi. Nolan man daal loolu laa ñaan. Neres non pourtant ñu ngi commencé dox Nolan ak Neres ñoom ñaar ñëpp. ñu ngi commencé dox. Aylu moom dépendre ci moom wax dëgg fa yàlla man damay ñaan Lukaku. wala Napoli ci mercato jënaa bi mu jënd day Atalanta. Aylu moom dana sëkk sëñ bi. ku soxla na jël. nee na ko. non ñaaw na. Miné kese moo ko ëpp loolu c'est dommage. mooy deuxième bi bii. mais c'est tout à fait normal ci attaquant yow yaa war a ëppale bii ñëpp. ana Neres attaquant. mais neuf laa la wax de kii ailier la Neres ailier la la ailier la te ñoom ñaar attends Nolan mi ñu ngi koy soog a jënd doo ko may temps d'adaptation sax saa yi mooy yow léegi Oylun neuf la nag saa yi beneen affaire la mais moom géne Italie ba pare moom géne Italie ba pare kay nag mi soog a ñëw sa beneen championnat waaye mo waa yow wax fi leneen waaw léegi nag ñoom moom am na kii am na expérience G Italie moom am na expérience G Italie ba pare di Ibrahima fi nga laal baaxul fi nga laal moo baaxul parce que ñun jaar nañ koo wax léegi nag gan gi Oylun dafa ñëw premier match yi mu ñëw dugal benn ñaari bii tapin la dugal quoi saa yi dañu sonal loolu gis waxoon naa leen ko dugg na fi génn na fi depuis boobu dugalaatul bizarrement
xamul te dara. kenn dégg ko nag. depuis Kenn loolu dégg ko, kenn ah, dégg nite la ko nag. quoi. man bëggoon laa see ñëw de mais mais dañoo amul woon kii bi. naan nite la quoi da lay bàyyi ci biir. McTominay kese moo ko. mais te temps loolu yi sax Neres. temps yi loolu sax Neres moo waru ci kaa nekk nangu quoi kay saa bizarrement. wax leen ci ak Noah Lang mi ñëw de boy bu réew bi mi ñëw si de daa dugalagul rek la waaye prestation lay def de yenn saa yi. wax leen ci Roma gain. Napoli kay seen problème bi mo kay mooy nar a nekk kii mooy nar a nekk milieu de terrain bi ndax ñoom Laporte kana blessé Anguissa blessé De Bruyne blessé ak kan amoon na beneen milieu de terrain bu blessé woon seen benn boy bu ndaw rek moo fa des Billy Gilmour tamit blessé. Napoli kay milieu bi moo am problème inspi. milieu bi moom. mooy loolu. mais Roma moom man ba léegi moom laay def favori de wax dëgg fa yàlla Roma bu ñu football nice na te xam nga Gasperini entraîneur bu mag la Roma tamit ay blessure la leen di sonal quoi vraiment mooy loolu mais Roma moom su fi ñëpp nekkee moom ay Dybala ay mais Roma ñëpp nekk fi Roma manqué wul dara Roma il est complet mais Gasperini du kii nag il est pas kii gagnant de à part Europa League bi bu gagné mais moom du gagné lu bëri il est pas entraîneur gagnant quoi. Roma soo xoolee seen kii Roma dañoo am ay blessure quoi Dof bi daa blessé Angelino blessé et cetera mais Roma suñ xoolee seen effectif bi manqué wuñu dara lépp fépp lañ complet am nañ attaquant bu dugal am nañ milieu yu baax xoolal Koné li muy football rek Koné instant bi France moo fa téye moo taxaw milieu bi de lu leer la wax gisuma milieu terrain français bu ko gën a dox de inspi saa Koné man daaw maa ngi ko doon wax mi ngi ko doon soog a jënd kay. c'est que daaw saison bi daa doxul rek. ak kan Juve temps yi mi ngi gagné si jëy temps yi yaay xappi si Juve Napoli mooy ñëw defal ko bagage saa yi. de dooragul non mais daf fay doorul man dama réaliste daf fay doorul l'équipe kon li nga doon wax ci Inter au début saison mais yenn saa yi nii moom dooru fi équipe mi ngi gagné moom mais dooru fi équipe de loolu moom saa yi ne koy wax la am rek. baax na door nañ Bodo Glimt door nañ Bodo Glimt ak kan lañ door dem bi sax ak Udinese yi seri la ñuy def jàpp équipe bu ndaw yi di wul waaw yooyu la ñuy may quoi dooragul match bu mag say ren xanaa Roma la fi de Milan da ko wulli Juve bu wulli ko Napoli wulli Inter bala maa dee mu jàpp équipe bu ndaw yi di bandi kan lañ door sax fa di am na équipe bu ndaw bu ñu door yu metti comme Venezia kay saa démb Venezia kay ay Venezia. non xoolal tey maa ngi dugg ci benn live ñu gars yi di wax naan kii Andy Diouf gan di mu mbàcc man leen Andy Diouf sant Venezia non waaye yow non Venezia ngeen wax de mais ngeen ma waay yéen dañ kaa war a woo équipe nationale yi fii patati patata léegi xamoo Andy Diouf milieu axe saa latéral ñu teg ko profilom amuñ ko Sénégal de piston lañ ko teg profilu Andy Diouf xanaa Habib Diarra waaye ba ma nga naan xanaa Habib Diarra fi nga koy teg daa am place ci suñu équipe bi saa suñu milieu bi dafa fees amu fa place xanaa nga changé classement teg benn 3-5-2 gérer ko piston comme dem. non piston du place am sax soo bëggee dégg ak Pisa lañ door tamit Pisa Lautaro ndeysaan Lautaro su tasee équipe bu mag du dugal équipe bu ndaw lay jàpp. équipe bu yow di nga déglu lu kii Mastrangelo man Inter du ma déglu seen yow waaye Mastrangelo rek nee na Lautaro su jàpp équipe yu ndaw yi gars yi di dugal di bandi lu ñëw naan dugal naa contre Venezia dugal naa contre Pisa wala mu dem Argentine dugal contre Bolivia su ñëwee contre Inter ak Juve du gis bal bi sax non Inter man ay rey lañ ma def ndeysaan baax na Inter daaw moom 0 titre ni ngeen def xëy leen bari na ngeen gagné dara rek 0 titre bi moom tàmm ngeen ko quoi you know. non ñoom moom lu ñu war a fexe mooy dóor Milan ren. mais Milan moo war a nekk seen objectif si Milan Harambol Allegri moo mën a défendre laay Allegri maanaam victoire am yëpp 1-0 la victoire am yëpp 1-0 1-0 1-0 1-0 1-0 te noonu la nar a def ak Lazio mii nii de 0-0 la yéen saa yi nii mais dara. man seetaan match bi. défendre match bi yëpp
non léegi li may defee ah sa tete Milanisti temps yi ñu ngi wax rek ndeysaan ñu ngi wax rek mais est-ce que xam nga ne Milan seen benn attaquant amagul bi Jimenez dugalagul Kunku dugalagul ak kan moo fi dugalagul maanaam amuñu attaquant bu am 9 seen 9 yëpp kenn dugalagul am nañ beneen 9 damay fàtte kan la ñoom ñett ñëpp kenn dugalagul ndeysaan foo metti na de ah baax na Ibrahima loo wax si Milan mën naa jël championnat bi wala. wala je crois que man. yàlla non non waaw man gëwuma ne Milan mën naa jël championnat. non non lu tax loolu. non yaakaaruma ko man Milan kiiwuma ko quoi bal ma ko wóoruma ko dara. ñoom compétition boobu kese la ñuy gérer. mais dara man Milan moom daal nekk moom daal su ma woon teg wax dëgg yàlla du ma teg ci Milan moom. baax na du ma teg ci moom. ci koy teg. instant bi Serie A moom su ma doon teg dëgg ci Napoli laay teg donte sax mooy loolu xam nga mais au moins moom am na jom quoi Napoli am na jom am na match yoo xam ne du ko perdre ay Milan ak Inter moom yàlla xam doyen. mooy loolu Lazio moom mi ngi 8e moom ndeysaan Bologna moom yéegoon na ba première Bologna nekkoon na première ndeysaan perte benn match wàcc 6e mais Serie A koo na Bologna samedi non avant bi ñuy soog a gagné seen match bi mu semaine bi passé première lañ nekkoon après ñeneen ñi gagné après mu perte benn match ñeneen ñi gagné mu wàcc 6e la nekk ins bi non c'est grave. Fiorentina moom Fiorentina moom série bi la jëm Fiorentina nee nañu woon Pioli Fiorentina 19e mais loolu lu mu mën a nekkee. est-ce que amagul na victoire sax defe naa amagul victoire de. non amagul victoire. non amagul victoire. non Fiorentina ñoom bett na ñëpp. te fallimento loolu kay moom bett na ñëpp. mais nañ wax ci Atalanta. Atalanta biñ dàqee Juric ak léegi indi Palladino ndax Palladino mi moo nekkoon Fiorentina je pense. defuñu daal. non mais bi coach bi bees bi ñëwee dañuy tagale ay victoire rek essai ñi gagné de. gagné nañ. kan Atalanta. kan Atalanta benn victoire dañ am dernier 5 match. daa xool yow foo ne. victoire consécutive nga naan. door na Genoa door Fiorentina door Frankfurt. 3 victoires consécutives la am nga naan ma naan. door na Frankfurt Europa League xawma non Champions League door Fiorentina door Genoa 3 victoires consécutives te Palladino mii lañ doon xas naan noo xamul dara wéy di ko dàq Isaay daa ñëw jël Juric defaraat équipe bi donc mooy loolu. te door nañu Marseille bu yàgg tamit ko fàtte. bon Serie A bàyyi noonu te Allemagne. Atalanta bi tàngul kenn. Allemagne. yenn saa yi moom benn équipe Serie A benn équipe kese lañ war a mun a wax te waxuñu ci. saa yi mooy Como quoi Como mooy meilleur joueur en Europe. Nico Paz meilleur joueur en Europe yenn saa yi nii jamono ji meilleur joueur en Europe ñoo ko yor. te ñoom quel style de jeu Fabregas lu mu fi indi kay bàyyi. ba pare philosophie bi ñu am quoi maanaam ay jeunes kese fi nekk. te ñoom dañuy teg bal bi ci football nice man keroog bi ma leen seetaanee seen match contre Juve bon c'est vrai affaire bi xaw na ma metti mais j'étais heureux ci façon style de jeu bi noonu waaw yow la neex wax non mais man j'étais man fans kii football la avant may nekk fans kii quoi fans Juve loolu daloon na ma temps yii passé ak Atalanta sax Atalanta laa doon gën a suivre que Juve ay 2019 2020 yooyu championnat bi daa dem ba sàppi moom moo tax naa bàyyi ñeneen ñi ñu kii tuuti. anyway ñu xam nañ fu ñuy mujjee dañoo xam nañ fu ñuy dem moom fii ak 3-4 ans moom ñoo koy tegalewaat yeneen 10 ans di ko gagné rek xam nañ ko. mais Como bii nag saa yi war nañ cee wax quoi jeune prometteur yi Nico Paz ay Perrone ñi ñoom seen non ñoom vraiment philosophie bi ñu am neex na ko trop. bon su dee Bundesliga Bayern gañewaat na comme d'habitude moo door Sant Pauli 3-1 Jackson dugalaat na instant sa joueur bi ay sa Nico daal. Nico kon ma leen wax gars yi wax moom mi def ay résultats en tout cas chaque 40 minutes dina dugal benn bi parce que ce sont des faits yéen a ngi gis fay et kon nañ dem ba ci kanam
Liverpool deviendra le meilleur. ban championnat boobu Actuellement day jàng. mooy loolu. mën nañ ko comme ni ngeen waxoon rek ak kenn moom si kanam suñ su yaroo rek jàng si kenn dina mën a dugal par force. Leipzig moo jël deuxième pour l'instant amoon na benn big match entre Leverkusen ak Dortmund match bu neex waa Dortmund door 2-1 waa ñoom ñaar tasewaat nañ coupe d'Allemagne sax démb foofu Leverkusen moo door waaye Dortmund moo ko door championnat bi 2-1 mooy loolu championnat pour l'instant daal Bayern moo rawee Leipzig 8 points donc c'est presque fini mooy loolu Dortmund deuxième Leverkusen troisième Francfort ak Stuttgart moom ñoo ma bett ñoom ña ngi ca suuf ndeysaan woon naa ne championnat bi dina xaw a neex tuuti waaye mooy loolu saa yi moom amatul niveau quoi amatul niveau quoi Dortmund Leverkusen Leipzig daa mel ne ñoom ñeent ñoo nar dem Champions League Dortmund Leverkusen Leipzig ak Bayern kii Leipzig je sais pas ñoom dañoo ñàkk jom nag kii saa yi Leipzig mooy loolu. mooy deuxième mën naa nekk deuxième sax pour l'instant Leipzig bon su dee France tamit France nag ren France mi ngi neex France nag ren mi ngi neex ndeysaan France nag moo ngi soog a neex ndax fan yii année yii yëpp le PSG da ñëw gagné championnat bi facilement mais imagine ku nekk première ins bi Lens moo jël première waaye ko tey mu neex PSG Monaco moo ko door 1-0 le retour de kii Lamine Camara performance XXL instant mais Lamine du nit laay nan ngay toogee blessé presque 2 mois ñëw premier match daanaka def homme du match quoi prestation bu extraordinaire quel jour ma laaj la tackle bi Lamine Camara def ko rek loolu rouge wala du rouge. non ku nekkoon Premier League dañu rouge ko Premier League ak ñoo gaaw si yooyu nekkoon loolu rouge la fépp fa mënta dem de rouge la loolu France ngay reeba tas militaire Chelsea bi loolu lañ ko rouge keroog. waaw te moom gardien bi la pour man loolu du woon sax rouge de boobu du woon sax rouge. parce que moom non bu Caicedo bi lay wax. mais kay si gardien bi kay. non man bu Caicedo bi laa wax du rouge. bu Lamine Camara moom d'accord na. non pour man boobu du rouge moom. non bu Caicedo moom si daal c'est trop. tànk bi xaw na jug tuuti rek. waaye Premier League moom ñoo si gën a sévère moom. en tout cas daal gis nañu Lamine Camara boo xam ne nii man di mas défensivement comme offensivement contact yëpp moo récupéré c'est bal bu mu yor gaare yi def tot si moom en plus retour de Paul Pogba. waaw Pogba football bi yëpp waaw. am Premier League an Ligue 1. mu nekk néew bi am neex na mu képp kuy seetaan football. mi noonu. Pogba. Paul. aca Paul. waaw joueur bu mag joueur bu gaa yëpp dëgg. waaw c'est spectacle football et tout non mais France nag ren xaw na serré tuuti mais juste Paris dañoo bëri ay blessures ñu wax ko dee loolu la de mais Paris bi su retrouvé joueur am yëpp amee ni mu doon demee rek lay demaat quoi parce que Marseille yow nooy amee occasion dóor jël pee mais Marseille quoi yooyu dafa doy waar quoi ça va bu ñàkk ni ko weesu lool. ndeysaan sana war na fee ne sana taa yi yëpp woo naa ko keroog woo naa ko tey ñaar yëpp da koo daw ndeysaan amul lu mu ñaari épisode yëpp la daw non Marseille moom ñàkk Camara maa ngi gis gars yi di ko like ay Newcastle maa ngi gis Newcastle di ko bëgg affaire mais bon nan dana kii rek góorgóorlu saison bi des na lu bëri na confirmer Coupe d'Afrique bi après lu des mu teg ko ci loxo yàlla ñu ñëw mu jël. mais Marseille moom vraiment moom dernière minute lañ leen égaliser en plus non Marseille en sa kër yow am possibilité dem première waaw dañ see waroon kii de Marseille chaque jour nii la quoi loolu sax man ñoom suñ jógee fan si commencé wax ma ne leen calme rek yéen chaque jour da ngeen di am occasion def différence doo leen def différence yaa ngi dégg yow sa kër yow mënoo gérer yow dernière minute ñu lay égaliser nii te nga mënoon dem première tamit loolu du yoon même Ligue des Champions noonu contre Atalanta loolu lañ daal chaque jour loolu leen daal ñi war a gérer dernière minute ñu patal leen su ko defee fan si commencé jooy di kas mooy loolu mais Liga bi moom neex na moom vraiment Lens moo nekk première que ñi loolu ku la ko waxoon doo ko mës a gis Thauvin 2 bi Thauvin non mais Thauvin li muy football ren yéen a koy seetaan
Thomas foogoon naa ne bi mu jugee. mais Malang Sarr foo ko bàyyi. loolu laa bëggoon waxtaan. Malang war nañ kaa woo. nañ ko woo. ñuy xalaatee ko fi foofu saa laa kii day ruube quoi. non man je suis sérieux ah. non je suis sérieux. fi nga nekk daa bëri. man li ma waxoon ci Sénégal ah wax waaw waxal ñu déglu la. mu ne. baal Thérèse wax après ñu déglu ko. non ma ne Malang Sarr wala Thérèse nga wax. ma ne Malang Sarr xam nga Sénégal woo na. mais ma ñëw. Malang Sarr gars yi nañ bàyyi caaxaan yi quoi Malang Sarr mi ngi performer lu extraordinaire lance première place moom am na ci wàllu quoi nañu jël booy bi nañ bàyyi caaxaan yi booy bi dañ ko war a woo mu ñëw man maa doon fi wax naan non jërut a woo dugg na fi génn fi bëggutoon ñëw mais loolu lépp nañ ko jël tey ko à côté coupe du monde la ñu war a dem de yóbbu fa ay Koulibaly gars yi di ko bës doo xam ni muy récupéré loolu bëgguma koo gis de il faut que même Moussa Niakhaté sax daa yeex il faut que ñu indi Malang Sarr indi ay comment dire waaye Mamadou Sarr fii. mais doyul di ngeen a gaaw a doyal. di ngeen a gaaw a doyal. non moom kay man bañu mu ñu woo ko mais moom xam nga dafa tuuti woon Sénégal ba noppi ñàkk nañu fayda donc dara na jégalu rek su jégaloo ñu woo ko am problème moom xam na ne ay jégalu du ko ci génne de ay jégalu du ko ci génne. soo ko affaire bu leen ko jëlee émotion bu leen ko jëlee émotion tamit. deuxième choix la parce que moom dafa ne woon man France laay xaar France woowu ko instant yi mu bëgg a ñëw Sénégal am. loolu nga xaar génne loolu wax loolu génne nga génne. loolu moom moo ko waaw. ani Pape Gueye ani Bouna Sarr ani Nampalys Mendy. Pape Gueye kenn la mës a génn ne du. Gueye ak Nampalys mosuñoo génn daan ay France la ñuy xaar. waaw Bouna Sarr moom c'est vrai Bouna Sarr moom wax na ko. mais Pape Gueye moom musuma kaa dégg mu ñëw ne Sénégal. non waxee ma foofu de maanaam ñoom ñëpp Sénégal deuxième choix la woon waxuma pour lim génn def déclaration de kii nu mu déclaré baaxul mais ñoom ñëpp ñoo bokkoon ambition xaar France finalement France jàllu nu ñëw Sénégal donc nañ bàyyi émotion bi xool li nga xam ni moo arrangé équipe bi. mais kaay doo ko am di ko ñàkk jël. kaay bokkul. amul lenn lu war a bokk Malang Sarr dafay performer dañ ko dem jëli. man loolu laa gis de. émotion bi nag Sénégal war a tegee fële l'essentiel mooy na performer su ñëwee mu def liñ ko soxla instant yi mi ngi top forme mi ngi def ay ngandi mas war nañ ko mën a woo Malang Sarr war na mën a jouer peut-être nag coach bi su gisee ne soxla woon na coupe d'Afrique mu woo ko su ko soxlaa si coupe du monde mu woo mais actuellement Malang Sarr am na place équipe bi te war nañ ko mën a woo mu jouer loolu moom il faut ngeen nangu ko. tanta li mu waxoon ak daaw li mu waxoon ak ren loolu ñun waaw man pour man compté wul quoi parce que ñun ñëpp xam nañ conditions yi booy juddee fii fi nga juddu ab xarit ak màggal boo fi conditions yëpp ñoom nga xam fi ngay bëgg a jouer loolu nag gars ñoo war a na xam te mot ndaxam bi am patience ba ñëw su ñëwee baax na su ñëwul tamit ñoo xam ne joué wuñu fi mais nekkul loo xam ne ni exigence par force la parce que ñoom France lañu xam Angleterre lañu xam Suède lañu xam fa lañu juddoo màggoo fa yaroo fa ba suñu amee possibilité nag bëgg a ñëwaat nañ leen ko nangul comme ni ko Pape Gueye defee comme ni ko Bouna Sarr defee Bouna Sarr toog na fi ne moom France la xaar mais teel moo ñu jox coupe d'Afrique bi tu vois yooyu noonu yëpp émotion dañ ko tegee foofu et que ñu xool ci résultat yi après nag li passé na quoi. bon yeneen résultat France Lille moo door 0 moom moo nekk 4e ins bi Lyon tamit door 3-0 moom moo nekk 6e donc instant bi France ñu ko doon xas mais am na niveau bon su dee yeneen résultat yi ci monde bi Flamengo moo gagné Copa Libertadores saa ñoo dana dem Coupe intercontinentale bi décembre Flamengo bii de Danilo mais Danilo ak Alexandre CJ gars yi dem Brésil gars yi di dominer nii au Brésil moo niveau bi wàcc wala gars yi ñooy nekkee Juve daaw ñoon may yi de dernière année Danilo bii décisif final saa waay yëkkati coupe bi le capitaine. non mais Danilo moom ñëpp ñun ñii ci boppam xam nañ que daa teel a jógee Juve mais Alexandre de jamono ji la wax am na place ci suñu équipe bi. place kay ci suñu latéral yi moom mooy loolu quoi. mais est-ce que niveau Brésil bi tamit moom mooy loolu tamit saa est-ce que niveau bi boo xam. Copa Libertadores yow xanaa gisoo équipe brésilienne coupe du monde club bi. waaw yow waaye si caaxaan yi. 8e de finale. mais di wulli rek. Palmeiras 8e de finale.
non kii ak kan Fluminense. Fluminense moo dem demi-finale Flu- demi-finale la dem. Fluminense non demi-finale wala quart de finale Chelsea moom. demi-finale la dem Chelsea door ko demi-finale waaw Hmm. amoon na ñetti européen ak benn brésilien Fluminense Palmeiras huitième de finale Flamengo quart de finale xawma en tout cas brésilien yi bëri yoon nañ fa dama dëgg fa yàlla donc xam Brésil niveau la de vol ko kii de xaa Flamengo soo xoolee si effectif bi ay De Arrascaeta ay Bruno Henrique xam nga ay Pedro Hmm. xam nga ay kii numtu Saúl Ñíguez waaye Danilo Alexandro équipe la de waaye so te en plus Brésil temps yi dañoo commencé jël ay joueurs européens xoolal Depay mi ngi toj Brésil mi ngi toj Hollande tamit Hollande bu demee équipe nationale day dugal xam nga ñoom ñëpp Brésil la ñuy jouer yaa ngi dégg Palmeiras xoolal booy fi jóge ay Estevao ay booy yooyu xam nga saa ni Brésil niveau la de. mais vu que ñuy Brésil du wax dool instant doo wax ci Neymar. waaw Neymar instant équipe bi da doon waaj a wàcc instant Neymar yi. Santos daa leroon a waat. Santos moom man lu muy def ci suuf man laa xamul Santos di waaj a affaire bi wàcc. dafa maa jaaxal sax. c'est grave mais instant moom Neymar mi ngi def le tout pour ñu bañ a wàcc quoi mooy loolu. instant am na yenn match yi moom. di ko def ak blessure nag. moom Wa- dañ kaa wax mu waroon def surgery. non Neymar maanaam bi muy dellu dem Arabie Saoudite warul woon dem Arabie Saoudite loolu mooy ak carrière mënoon naa dellu Brésil directement rek xam nga Arabie Saoudite bi am na si xaalis mais mooy loolu quoi. loolu mu ko moo soxla. mooy ak carrière so moom bu la blessure xasee ba yab rek jeex na. Neymar loolu ko yàq. Inter Miami tamit war nañ jouer final MLS kañ la final MLS bi ginnaaw suba samedi incha allah soo defee waa Inter Miami ñooy favori ñoom ak kan Vancouver beneen titre pour Messi Anse Idé c'est ça. beneen titre pour Messi Inter Miami moom États-Unis moom ñoo fa mën équipe bu am ay Man United dugal na de. mooy loolu. Man United ko dugal foofu. instant. wala instant dégguma. su dee Saudi Pro League Al Nassr moo jël première Al Hilal deuxième Al Taoun troisième Al Nassr est-ce que ren c'est l'année pour Cristiano Ronaldo gagner championnat bi tamit saa yi ñooy première mooy loolu Cristiano Ronaldo temps yi mi ngi si forme yéen a ngi gis reprise bi mu dugal keroog voilà su ko defee daal mi ngi noonu daal nice. Maane. kan Maane moo tax mi ngi dugal Maane mi ngi dugal de Maane si naari day dugal moom su ñëwee Sénégal lañuy xaw a yëpp parfois waaye naari moom day mooy loolu. mais ren coupe d'Afrique bi gisoo ne dañ ko war a bàyyi ci banc bi Maane. foofu laa bëggoon a ñëw sax. mais su génnee ko jotee dañ ko génnee quoi parce que contre Brésil da lay leer ne Maane mi-temps lañ ko waroon génne parce que defu fa dara mais Maane dañ koy war a génne Pape Thiaw nekk fa di xalaat ak di xaar bay 80 minutes su waree génn na génn quoi mën na départ parce que. non dañ ko war a bàyyi ci banc bi. non man d'accord mais lu tax ñu war kaa bàyyi ci banc bi. waaw dama bëgg ñu essayer yeneen boy yi quoi Maane comme. fii compétition la de amul ay essai. compétition la mu amul ay essai. Sénégalais man Sénégalais yi mënu ma leen comprendre supporter Sénégalais man laa mënul comprendre parce que yéen tey jii li ngeen wax xam ngeen ne mënul nekk mais da ngeen ko wax par exemple tey jii Pape Thiaw su jëloon juum ba def Maane baa ñu gagné mooy jour moom àddunaan tukki na suñu dem fa ñu taal këram te am na yoo xam ne nii même su ko xalaatee wax ko war ko def. su génnee jotee na ko génne quoi. Maane gisee Maane moom mi ngi koy def léegi la woon bëgg léegi da ngeen bëgg ñu mitaay ñu génne Maane ñaata bas la toog bas yu mujj yëpp génn na. waroon génn mi-temps on est d'accord. waaw contre Brésil. Maane contre Brésil problème bi nekkul Maane. problème bi nekkul Maane de. Maane si problème yi wax nañ teg contre Brésil yéen ñëpp a fi taxaw ne ne Jackson dafa war a xaar ba ñëpp Jackson xaar man Jackson dama zone Jackson xaar bi nga waagoon. mais mais aussi. contre Brésil de sama yaakaar Pape Thiaw moo yàq match bi moo. yéen Sénégal yi kenn mënul satisfaire yéen a fi casse classement boobu pour tourner di classement boobu mu teg ko dañu ko génne li moo yàq match bi de la fin. classement sans attaquant dama ko mos a contre nag man vraiment. Pathé Ciss daa waroon Pape Sarr fii la fi toog Pape Sarr fii la fi toog yéen a ngi fàtte jour boobu vraiment Pape Sarr warul Pathé yow mii bit yaa xam ne dépendre que dama moo def. mais Pape Sarr depuis saison bi daa nekkoon si forme léegi nekkatul si forme.
depuis saison Pape Matar Sarr nekkoon meilleur milieu en Europe depuis ça fait 2 mois footballu fi dara léegi pour lan mu war a nekk titulaire saa nañu waxante dëgg. non match contre Brésil bi ñëpp gis nañ ne moom moo waroon jouer parce que dafa ñëw contre Congo def nga ni match ñëpp seere nañ ko contre Soudan mu def nga ni match ñoo gën a match yooyu léegi contre Brésil su ko tegoon baa ñu gën a dee ñu ne waaw lu tax mu teg Pape Matar Sarr non parce que moom ça fait 2 mois qu'il performé wul waa Tottenham sax nee nañ. non ci match yi mujj Sénégal yi rek laa dafay teg contre Congo Pape Matar Sarr baax gaa yëpp kaas gaa yëpp ne lu tax ñu teg Pape Matar Sarr baax dafa war a jamono jooju dafa doxoon léegi doxatul yaa ngi dégg. waaw mais contre Brésil bi laa tamit. mais instant Pape Matar aussi Pape Matar kan ngay sérieux Pape Matar jour boo xam ni yow la ñëpp tàggee nga ñëwaat delluwaat ci niveau yi nga newoon di wàccewaat niveau bi man je comprends pas quoi. continuité la amul quoi. continuité voilà. waaw parce que yow Pape Matar li mu doon football depuis saison côté septembre lii waaye yow kenn footballu ko milieu terrain yi fii Tottenham di. gaa yàlla kaas na Pape Matar Sarr tey mu weex suba mu ñuul kenn mënu kaa tëgg en tout cas daal moom Mané moom mën naa départ parce que attaquant yi fi yor yëpp moo fi dàq dugal moo dàq dugal Jackson moo dàq dugal Boulaye Dia moo dàq dugal Chérif Ndiaye yaa ngi dégg donc war naa départ mais soo gisee ne doxul génn man li may bañ Mané la quoi man loolu laay bañ loolu wonte mais big boobaa kañ ngay teg ci banc bi. nga génnee ko dugal Jackson wala nga génnee ko dugal Boulaye Dia wala. non mais xam nga kii bi xam nga ci début bi. yaakaaruma Ismaïla Sarr na joué ci début CAN bi donc loolu yaakaaruma na nekk problème ah. handicapé la de handicapé bu mag la rek. en tout cas non c'est en tout cas débat la de parce que man boo leen waxee Sadio day joué bëgg naa am place fan ngay joué à l'heure actuelle. mais à l'heure actuelle moom jox naa la réponse waaw ndax Iso na bu Iso nee ci forme laa wax. non bu Iso nekkee ci forme man loolu mun naa teg ko ah non pourquoi Jackson ça dépend ci match yi ça dépend ci ki ngay dégee ndax su fekkente ne équipe boo xamante ne teg bal bi di jouer waaw mais daane su fekkente ni équipe boo xamante ne teg bal bi di jouer mooy Jackson woon ne équipe boo xamante ni day taxaw di défendre te équipe africaine yu bëri noonu la ñuy jouer Jackson mun na xaar nga teg benn Sadio Mané point waaw muy Iso Iliman ci côté yi surtout ak milieu terrain si ñëwaat. non point moom teg ko ci suuf na joué ci aile bi rek. déedéet mais yow comprendre bëgguma ko faa waxee nag de. bëgguma mais yow. Brésil warul nekk référence quoi. non de question Brésil Mané bëgg faa joué non Mané moo bëgg te joué foofu. Ismaïla Sarr moo doon point bi parce que Brésil ci aile bi la nekk. waaw Mané comme Mbappé. Mané day demaat ci aile bi. non Mané comme Mbappé day demaat ci aile bi. day demaat ci aile bi maa la wax loolu. du taxaw ci neuf bi dafa taxaw neexu ko. mais Ismaïla Sarr day jouer faux neuf Crystal Palace. non du faux neuf deuxième attaquant la sax. 10 day fekk ji action yi quoi maanaam. waaw. fo matee te newul moo xel. 3-4-3 la ñuy kubal feene en tout cas daal man Mané moom wax dëgg fa yàlla moom amuñu attaquant comme li daal Ronaldo Portugal rek li daal Ronaldo football mooy amuñu attaquant bu ko gën Mané amuñu attaquant bu ko gën. yow Mané soo xoolee contre Togo su nekkee Portugal dañ koy léegi Ronaldo mi ñuy génnee lu tax mën ñoo génnee Mané naan ay respect. mais Mané ñu koy génnee Mané ñaara match lañ ko génnee. waaye génnee boo xam ne ñaara match lañ ko toog. ban chance la am. contre Congo ñaata minute lañ ko génnee. contre Congo xamatuma de. 113 minutes lañ ko génnee dugal Sabaly. contre Brésil fii la nekk. contre Brésil tamit contre Brésil ay 65 lañ ko génnee. non ban 65. déedéet xaar ma wax la ban minute. 75 minutes. 75 minutes. Mané. léegi loolu Mané xaar ma wax la. ay résultats la contre Togo ba nga demee ba 90 minutes coupe qualification coupe d'Afrique Mané moo teg coup franc dugal ko su fekkee ko di dugg. contre lan Mauritanie wala Congo. Togo ba ñuy qualifié coupe d'Afrique suñu demee ba qualification coupe d'Afrique. moo teg coup franc dugal ko ñu qualifié. mais sax man waxuma ne Mané warul jouer de. dama lay wax rek ne bi Mané su dugul kenn du dugal. su doxul nga parce que Ismaïla Sarr na koy génne yaa ngi dégg.
Pape Matar Sarr su doxul da nga koy génne léegi Mané su doxul nga ne non Mané la nañ ko fa bàyyi déedéet su doxul génne ko. wax ju loolu la Mané dama ne la ñu ngi koy togglu actuellement ñu ngi koy togglu mais yéen ni ngeen bëgg a préparer les choses ñëw bëgg a teg Mané ko loolu moom mënul nekk Mané tey jii Pape Thiaw bi su bëggee décider am si équipe bi na ko jéem a try di ko teg baa nga xool. bi mu Non, jàng en fait, bi mu soog leen premier tour. waxuma la bande. non comme ça kii ne Mané warul jouer loolu du ko wax te ñun Sénégal waruñu quoi il faut être reconnaissant en plus. si Coupe d'Afrique bi jeexee nag là mën nañ commencer di def changer les choses mais joueur bu mag soo ñëwee rek seen leader nag kii dama koy teg baax dama koy teel a toogloo xoolal mental équipe bi ngay yàq boobaa doo gagné dara parce que grand yi nii bis boo leen dégg kii rek stabilité su amul si ñoom rek équipe bi di dox loolu moom bi ñu xam. Même grand yi ñoo ko war a yombalal Pape Thiaw si boppam. yaa ngi dégg benn Koulibaly. mais da ngay bàyyi yi jeex nga leen gunge mu jeex. bàyyil yi jeex. Koulibaly wala Ghana wala ñoom. yaa ngi soog a ñëw nag yaa ngi soog a ñëw grand yi xam nañ seen bopp bu fekkee physiquement pare wuñu nañ bàyyi booy ñëw quoi. waaw loolu d'accord. bu fekkee physiquement pare wuñu parce que football bi léegi moo loolu te équipe africain yi maanaam gis nañ compétition bay jàll Coupe d'Afrique bay jàll amoon na intensité de attention donc am na match yoo xamante ne si ku ci sentirul sa bopp rek néew 100% boo joué ba nga xamante ne si sentir nga ni yow fii nga mën a yem yow bokk suñu réew Sénégal lañ am génn ci pep ba dugal booy yi nga xamante ne si dañoo pare moom daal loolu laa gis mais ñoom moom faa ñu yombal Pape Thiaw liggéey bi quoi parce que Pape Thiaw à lui seul mënul jël yenn décision yi loolu moom bien boo ñu xam ko soog fi naan Pape dafa complexe dafa leen big su newoon place am dafay def man mi waxi nopp keneen ak keneen waxi nopp loolu moom mooy gis yi am na ndox mais grand yi moom suñu cadre yi moom nen dawal compréhension quoi xam ne deuxième étoile moo ñu ñor bii moom saa yi bii moom mu ñu rëccee moom man moom pare naa ci Sénégal quoi franchement. occasion d'or la de Coupe d'Afrique bii nii. occasion la de en tout cas loolu moom te li nga wax nii même Zidane te su yoroon Sénégal li nga wax nii rek lay appliqué mënu si dara léegi boo dem am nay cadre ñoom nag ñoom lay neex ñu ne teg ma ban toog loo nga toog loo mais suñ la ko yombalul mënoo si dara te suñ bëggee yàq équipe bi dañ koy yàq ci ay fraction de seconde. non Sadio Mané moom boo bëgg. suñu gën a ay Sadio Mané yow ñoom c'est à calculer. dafa fekk jour égoïste de ñoom xaaj yëpp seen bopp rek la ñuy xalaat. mais dara nañ ko yamale foofu gain jox leen rendez-vous jeudi incha allah mu wax si Ligue des Champions bi wax si match week-end yi next jeudi prochain defee ñu waa leen jaajëfal dem wax nañ dem follow Instagram follow TikTok follow fépp YouTube yaa ma gën a xam waa keroog ñi doon wax si lamb ji dem leen déglu épisode boobu épisode yeex si lamb ji gain wala bokk soo defee daal leen jaaw. allez gars bëgg naa leen baax waa bëgg mais Ibu rafet na de xam-xam ki moom kontaan nañ trop merci beaucoup ñoo partagé xam-xam yi moom saa rafetlu nañ ko de macha allah wóor de kontaan nañ ci yéen kontaan nañ ci merci beaucoup jaa ngeen jëf incha allah Ay, woman, woman.